Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Allahumma salli wa sallim ala man bashara bi wujudihi saybat alhamd fa balagha ala Allah ta'ala fi thana wal hamd. Bokk ñu bokk yàlla ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo ci seen site bi ñu tuddee Ndankanaar TV ci seen émission bi ñu tuddee jaar-jaar yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak Alioune Moukhtar Kounta bu Ndaax. xam ngeen ni ñoo ngi woon ci maami yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba jeexaloon Xusay ibn Kilaab waxoon ni nag buñ ci jógee ba jeexal ko dañuy daal di dugg ci Abdul Muttalib ibn Abdu Manaaf. Abdul Muttalib nag ummuhu mooy Salma bint Zayd an Najariya. góor googu ñu tudde Abdul Muttalib yaayam moo tuddoon Salma bint Zayd, waaye moom mi ngi tuddoon Shaybat alhamd li annahu wulida wa lahu shaybatun maa rajai hamdi nnaasi lahu. juddu na moom Shaybat alhamdi indaale bi jaaw. Shayba mooy bi jaaw, dafa judd indaale bi jaaw boobu nekk ci bopp bi ba léegi sax danga koy gis. am na ay nit ñoo xam ne waxtu wu ñu juddoo rek dañu indaale bi jaaw. loolu kéemtaan la boo xam ne suñ borom moo koy tànn di ko def ci ay nitam. ànd ak nag rajaa hamdi nnaasi lahu, ni wóor na ni kii nit ñi yaakaar nañ ci moom ak cantu ëllëg ki si biir. loolu moo taxoon ñu tudde ko Shaybatul Hamdi. wa innama qiila lahu Abdul Muttalib li anna ammahu al-Muttalib ardafahu xalfahu wa kaana bi hay'atin rathatin li faqrihi fa qiila lahu man haadha fa qaala abdi hayaan mimman sa'alahu. lu tax nag mu tuddoon Shaybatul Hamdi ba pare ñu naan ko Abdul Muttalib. bàyyi taxam boobu ñu tudde Muttalib dafa mën a mas a ànd ak moom mu mel yore melokaan woo xam ni melokaan bu doy waar la, mu xaw a forwaase te li maanaam bu doon léegi daal dañuy wax ni mu mel ni ko yor yëre taalibe. te xam na ni ku ne xam na ni Quraysh dañ leen a fonkoon ci Makka, ñépp leen bàyyi woon xel weg seeni xale ak seeni jigéen ak seeni kilifa. Shaybatul Hamdi nag melokaan wi mu mel, léeg-léeg nga ànd xale mu mel noo xam ne doo bëgg sax ñu wax ni kii sa doom la ndax kersa. léegi loolu moo daloon Muttalib. ñu laaj ko ni ko kii kan la, mu ni abdi, mu ni kii de sama jaam la. hayaan mimman sa'alahu, am kersa ndax ñooñu ko laaj bëggu leen woon wax ne leen kii sama doomu mbokk la. loolu moo tax ñu continué woon di ko wax Abdul Muttalib, waaye turam dëgg-dëgg mooy Shaybatul Hamdi. ba kaana Abdul Muttalib mujaabu daawa. Abdul Muttalib ku nangoon ak ñaan la. yàlla daf ko defaloon ni ñuy tuddee nangu ñaan. daanaka lu mu mas a ñaan loo ne yàlla fekk na ko ca. gis nga bi nga gisee ni sax dina feeñ ci biir waxtaanam ba nga xamee ne Abrahatul Ashram ñëw na ni day toj ci kaaba gi te mu ñaanoon yàlla ñaan yàlla yooyu daal di wax nag ni inna lil bayti rabban, man daan samay gilee moom a intéressé, waaye néeg bi moom am na boroom soo fa yaxmiha, dina ko aar. ñaan googu ma ca ñaanoon yàlla nangu na ko. kasaaliki ni ki noonu yéen ñi seen maam, yéen ñi ubbi site bi, seen maam Uqbatul mulaqab bil mustajab. xam ngeen ni Uqbatum na Naafi' la tudd, waaye bu ñu ko al mustajab yàlla daf ko mooy mu nangu ñaan. ndax wax nañ ni bi mu juddoo dañ ko indil yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom Uqbata mu nekk xale bu ndaw ñu jox ko ni ko ñaanal ko. mu daal di ñaan ni ja'alallahu fiika al xayra wal baraka ila yawmil qiyaamati, yàlla na yàlla def ci yow barke ak yiw yow Uqbata ba pencum yàlla ma. barke boobu yàlla defal ko mu nangu ak ñaan lool. ba gis nga ko fi mu jaar yépp ba bi mu ñëwee Tunisie ci dëkk boobu ñu tudde Xayrawaan ba mu koy sanc ci dëkk ba ndegment ya fa nekkoon na yépp mu daal di wax ni yaa ahla dal waadi id'anu fa inna naziluna, yéen ndegment yi nga xam ne da ngeen nekk ci tund wi nekk ci xur wi, génn leen, man fi lay wàcc. ñu ne ko fii ak ay ndegment rek a fi nekk. mu daal di ñaan yàlla kenn ku nekk daal di génn dem, ñii ŋànk seeni doom, ñii wotatu, ñii dem. gis nga ko ñaan yàlla googu nag ba léegi moo leen topp, moo topp kunte ba léegi alhamdulillahi rabbil alamin. xëy na loolu bari xañu nañu, amuñu ko ci àddina bi, waaye ñaan gu nangu moom yàlla may na leen ko. loolu ñëpp xam nañ ko. ñaan googu nag yàlla na ko yàlla aar, sënat ko, gën koo doole ba bu mu fi jógee. Abdul Muttalib ku nangoon ak ñaan la, kon muy maam ci yéen. wa kaana yarfa'u maa'idatahu lit-tayri wal wuhuush fi ru'uusil jibaal yi. Abdul Muttalib demoon na ba nga xam ni ci ak tabeem ak ci baaxam dafa doon dem ci montagne yi dafa def lekk, dafa def ay ndox pour picc yi mën di ci naan ak di ci lekk.
wa hada ixsaasun latifun wa rifqun bil xayawaani xam nga ni lii ak yëg-yëg la yërmande la ci njanaaw yi nga xam ne suñu borom moo leen sàkk mu xam ni kii war na ci mën a jaamu boromam mu di ko ci jaamu. gis nga ko kon loolu li muy tekki mooy nit ku nekk daal war ngaa bàyyi sa xel sa borom ci ñi nga xam ne ñoom nga nekkal ba ci njaay àll yi waaye war ngaa bàyyi sa xel ci ñi nga nekkal ba ci picc yi nga xamante ni dañuy dund ci àll bi nga war leen di mën a teral ndax teral leen mooy teral càkkafu yàlla gi. Abdul Muttalib wax nañ ni daan nañ ko tuddee mut'imu tayr maanaam ki nga xamante ni mooy jox picc yi li ñuy lekk ndax da leen ko daan jox lu baree mut'imu tayr daan nañ ko tuddee alfayaad mooy koo xam ne dangaa mën a joxe lu ñëw ci yow day dem joxe rek gis nga ko alfayaad. Abdul Muttalib moo nekkoon wéerukaayu Quraysh kilifa la koo xam ne Quraysh yépp ci moom lañ daan wéeru moom Abdul Muttalib mooy su jafe-jafe amee ak su leneen amee yépp ci moom la ñuy ñëw te it kaana sharifuhum wa sayyiduhum kamalan wa faalan moo nekkoon seen sang moo nekkoon seen kilifa moo nekkoon seen yépp moom Abdul Muttalib moo njëkk a jaamu ci ñoom tamit boroomam ca Xiraa. Abdul Muttalib kaana ida daxala shahru ramadana saida Xiraa wa at'ama almasakin. Abdul Muttalib doon na def soo xamee ni weeru koor wi ñëw na dafay dem ca fi ñu tuddee Xiraa aw xeer la aw doj mu nekk ca Makka di fa def ay taraanga di fa togg ay ñam di ko jox miskin yi te gis nga booba lislaam ñëwagul Muhammad sax juddoogul alayhi salaam mi nga xam ne moom la ñuy waxtaane nii kon booba war nga cee jàngee ni ay maamam kon yàgg nañoo baax. Abdul Muttalib nekkoon na ko xam ne dund na téeméeri at ak ñaar fukk nga xam ni li ci ëpp moom moo jiite Quraysh foofu ci Makka bi nga xamante ne nii bàyyi taxam génn na àddina. wa kaana ya'muru awlaadahu bi tarki zulmi wal baxyi ca jamono jooju Abdul Muttalib daf doon digal ay doomam ni leen nañ bàyyi tooñ te xoolal ñoom kat ay yéefar la ñu woon ci zamani jaahiliya la ñu dund waaye daf doon tere waa këram ni leen bàyyi leen tooñ baaxul ndax tooñ dara gënu ko ñaaw moo xam sa dëkkandoo la moo xam sa mbokk la moo xam rek ana yow ana man la nga romb rek tooñ ko kon tooñ daal baaxul. Abdul Muttalib gis nañ ni moom maamu yonent bii te yonent bi juddoogul daana tere njabootam tooñ wal baax ak bew mooy nga am loo xam ni wala nga mel noo xam ni yaakaar nga ni yaa raw ñëpp wala yaa gën ñëpp wala ñëpp yaa leen ëpp lépp. Abdul Muttalib dafa daan tere njabootam ni leen yéen ñëpp a yem bu leen bew. wa yuxathuhum ala makarimil axlaaqi njabootam daan na leen xiirta lool di leen ñaax ci lan ci jikko yu baax yi. xam nga arab yi xamoon nañ ay jikko yu baax alkarama ngi fi woon aljuudoo ngi maanaam taraanga ngi fi woon tabee ngi fi bàyyi tooñ bàyyi bew làq koo xamante ni nii dafa ñëw di làqsu ay jikko yu baax amoon na jikko yooyu daf ci daan sëdët di ci ñaax ay njabootam. wa yanhaahum an daniyatil umuri mbir mu ñaaw loo xam ne dina lii ku ko def ñu ni cam Abdul Muttalib daana ko tere njabootam ni leen di daal na ngeen ko bàyyi. wa rafada Abdul Muttalib fi nihayati umrihi ibadat asnaami wa wahada Allah. borom téere yi bind nañ sax ni Abdul Muttalib ci mujj dundam bañ na jaamu xërëm ni xam na ni lii daal du tus daal di kennal yàlla ci boppam xam ni yàlla daal kenn rek la nit moom su ko yàlla bindee xam na ni am na lu tax moom Abdul Muttalib daana def loolu. Abdul Muttalib daxfal nee na Abdul Muttalib dafa xeesoon nee na ku njooloon la waaye ku rafetoon la nee na jëxam bii boo ko xoolee ci jëbi da nga ci gis leeru nubuwatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak izzul mulki. nee na kaana abyadu lawnin madidul qaama xasanul wajhi fii jabinihi nuru nubuwati wa izzul mulki. nee na su ko fukk masaana wër ci doomam yooyu muy doom fukki doomam yu góor yooyu boo ko gisee dafa mel ni moom mu nekk ci seen biir day mel ni gaynde sibi. xam nga gaynde dëgg pour nga xam ni mooy gaynde du fekk gaynde nga fekk aan wala nga fekk ca parkin ba gaynde boo ko fekkee ci àll ba mu fàdd ay rab ba cëq li def deret nga gis ko muy dox ci nga xam ni kii nag mooy gaynde dëgg nee na Abdul Muttalib su ma sànn nekk ci biir mbooloo mi nekk ci biir njabootam ñu wër ko boo ko gisee melokaan woowu rek la lay jox. wa huwa lazi kasafa an zamzama bi'ri Ismaïl alayhi salaam
Abdul Muttalib day mooy ki nga xam ni moo gasaat teenu Samsam bi nga xam ne moom la ñu tuddee biiru Ismaïl kooku ñiy dem Màkka ñépp xam nañ ko. Ismaïl alayhi salaam mooy maamu yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon naa la ko. wa aqaama siqaayataha lil xujjaaj ba pare it mu jël li ñu tuddee siqaayul xaaj nga xam ni waxoon naa la ko ci Abbas ibn Abdul Muttalib ne waxoon na man maa yor robinet yi maa yor ndox mi nit ñi buñ agsee maa leen koy jox ndox yépp maa ko amee su ma neexoon ma tëj robinet yi kenn du naan loolu Abdul Muttalib moo ko defoon ndax moo ko gasaat. fa kaana lahu faxran wa izzan ala qurayshin wa ala saa'ir al arab amoon na taraanga amoon na yëkkatiku ci Quraysh waaye it amoon na ko ci mbooleem arab yépp moom Abdul Muttalib. wa kaana yukrimu nabi sallallahu alayhi wa sallam yonent bii ñuy waxtaane yi daana ko teral alayhi salaatu wassalaam wa yu'azzimuhu saxiir te boobu kat xale bu ndaw la mu di ko teral lan moo taxoon daf daan wax naan inna li ibni hada la sha'nan aziman sama doom ji xam nga arab day jël baatu ibnu wala abbu ibnu dina ko wax doom abbu dina ko wax baay waaye dina ko wax maam comme yonent bi gis nga yàlla ni ko waxoon na ko ni ko ittabi millata abikum ibrahima te ku ne xam nañ ibrahima du moo ko jur direct ay maamam la. Abdul Muttalib daf doon wax ni sama doom ji donte moom juru ko gis nga ko doomam moo ko jur waaye ab sëtam la gis nga loo xam arab yi moo tëddee noonu moo tax mu ni inna li ibni hada sama doom jii day la sha'nan aziman mbir mu rëy mi ngi ci moom. lan moo taxoon mu xamoon loolu kaana yasma'uhu min al-kuhaani wa ruhbaani qabla mawlidihi wa ba'dahu daf daan dégg kaahin yi muy jibar yi daan wax ni ku ñu gis leeru nuboo gi nekk ci ñu ni diw mii day mbir a ngi ci moom su toxoo ci keneen ñu di ko xool ni diw mii mbir a ngi ci moom ba mu ñëw ci Abdul Muttalib waxoon naa la léegi nuuru nubuwati dafa nekkoon ci jëbi xam ne bu daan dox malaaka yi dañ koy kar di ko xool loolu lañ daan def kadaalika ni ki noonu ba mu ñëw ci Abdullahi mi nga xamante mooy way jur yonent bi ba leer gi di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abdul Muttalib nag leer googu mu daan gis ak kaahi jibar yi di ko wax moo taxoon mu doon wax ni inna li ibni hada la sha'nan aziman sama doom jii daal sama set bii daal mbir dina ko dikkal moo xam ne mbir mu rëy lay doon. léegi Abdul Muttalib abul xaaris lañ ko tuddee woon ndax doomam ju njëkk am muy doom ju góor xaaris la tuddoon te naar wala arab dañu baaxoo boo taawloo góor léegi yow sax sa tur day réer dañu mujj dene na ya nga dégg Muhammad sax da nga dégg sallallahu alayhi wa sallam ñu naan ko abul qasim hakada ñoom noonu lañ daan def abu fulaan bàyyu diw léegi yow dootuñu tudd sa tur doom ji nga am moom la ñuy tudd waaw. léegi moo taxoon te ki gënoon a mag ci doomam yooyu moo di alxaaris moo tax ñu ko doon tuddee abul xaaris moom nag amoon na fukki doom yu góor fukki doom yooyu Abdullahi la ak Abu Talib moom Abdu Manaaf la tuddoon ak Zubayru. Abdullahi ak Abu Talib ak Zubayru ñoom ñoo bokk yaay seen yaay mooy Fatimatu bint Amr al-Maxzumiya. Abbas ak ku ñu tudd Diraar ñoo bokk yaay seen yaay moo tudd Natilatu al-Umariya waaye Hamzatu ibnu Abdul Muttalib ak Miqwam ñoo bokk yaay seen yaay mooy Xaalatu bintu Wahbin. Abu Lahab nag moom dong ak yaayam la moom Abdul Uzza la tuddoon moom kese Abu Lahab Abdul Uzza la tuddoon yenent bee ko tudde Abu Lahab bu ca yeggee dañ la ko wax insha allah ba mu leer la kooku yaayam mooy Lubna al-Xuzaiya. Xaaris mii ma la wax ni mooy taawam moom rek moo bokk yaay mooy Safiyatu mi ngi bokkoon ci Bani Amir ibn Sa'sa'ata. amoon na it ku ñu tuddee Raydaq moom yaayam kese moom tamit moom la jur moom yaayam mooy Mumni'atu waaye moom Raydaq mi xujal lañ ko daan tuddee. xam nga ni ndax doom yu góor rek la amoon déedéet amoon na it yu jigéen amoon ay doom yu jigéen juróom-benn yu jigéen nga xam ne ñoom ña bàjjeni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Safiyatu ci la bokk ak ku ñu tudde Ummu Hakim al Bayda ak Atikatu ak ku ñu tudde Umaymatu ak Arwa ak soxna su ñu tudde Barratu. ñoo ñëpp nag di soxna yooyu di juróom-benn yooyu di bàjjanam yi kenn rek moo ci tuub mooy Safiyatu te mooy yaayu Zubayru ibn al-Awwam. Zubayru mooy ki nga xamante ne ni jàmbaar la ca xaswatu Xaybar xam naa buñ ca yeggee
ba muy dëkkanteeg yéefar bu mag boobu woon xeex ak moom te Safiyatu di jooy di wax Muhammad naan ko ay dina rey sama doom ji yonent bi ni ko déedéet bal ibnu ko yaqtuluhu sa doom a koy rey Zubayru daal di koy rey mooy Zubayr ibn al-Awwam Safiyatu moom moo ko jur wax nañ ni bàjjeni yonent bi yépp moom rek moo ci tuub wax nañ itam ni bàyyi taxam yépp ñi ci tuub mooy Hamzatu ak Abbas rekk ci tuub ak Hamzatu ibnu Abdul Muttalib keneen tuubu ci ñoom léegi nag wax nañ ni Abdul Muttalib mooy ki nga xam ni moo njëkk a def li ñuy tuddee ñuulal maanaam fuddal sa karaw soppi ko waxoon naa leen ni la dafa bijaawoon bijaaw boobu it dafa gaaw a ñëw ci moom mu daldi bijaaw moom Abdul Muttalib bijaaw boobu ko jàppoon moom Abdul Muttalib bijaaw bi weex ci bopp bi moo taxoon mu daldi wut ñuulal daldi koy ñuulal ci bopp bi wa qiila inna Abdul Muttalib awwalu man xadaba bil wasmati as-sawda ay li anna shayba asraa ilayhi dafa gaaw a bijaaw ba léegi da nga koy gis ci ay nit am na famille yoo xam ne boo ci bokkee rek da ngay daal di bijaaw léeg-léeg nga gis xale yu ndaw ñu daal di gaaw a bijaaw ba boo leen gisee da nga naan leen góor gi soo ko waxee dara sax da nga ne ay kii li mu wax góor gi fekk booba xale bu ndaw la waaye yàlla moo koy def ci ay nit ci ay famille ci seen deret lay nekk ñu gaaw a bijaaw loolu moo daloon Abdul Muttalib léegi nag wa yu'tharu an Abdul Muttalib sunnanun jaa al-Qur'anu wa jaati sunnatu biha Abdul Muttalib mii am na sunna yi ñu ci jële yoo xam ni sunna yi am solo la l'islam bi bu ñëwee daf ko fee saxal bàyyi ko fi alquran saxal ko sunnatu yonente bi alayhi salaatu wasalaam saxal ko te Abdul Muttalib ci boppam moo ko daan def te boobu du ab jullit minha bokk na ci sunna yooyu al wafa'u bin nadri nidéer ba pare daal di koy matal su nangam amee dinaa def nangam loolu la ñu tuddee nadr mooy nidéer nga boo niséeroon ni damay woor bu koor ñëwee bu loolu amee da ngay woor boo niséeree ni dinaa def nangam bu nangam loolu amee dama koy def man ka sama doom ji tukki bu ñëwee dinaa rey am xar woo ay nit ñu lekk ko daal di ñaan yàlla ku ne dem bis bu doom jooju réeree ñi bisee kon da nga war a def loolu man kat sama doom ji bis bu amee jëkkër dinaa wat fukki mètre yi mbasin yóbbu ko ci jàkk ji jox ko imam ba loolu bu amee danga ko war a def loolu la ñu tudde niséer su nangam amee dinaa def nangam Abdul Muttalib moo ko njëkk a def matal ko loolu tamit alquran ñëwee def ko saxal ku ne xam na ko ku jàng téere yi jàng fuqaha yi xam nga ni ñoom kat saxal nañ ko ñoom fuqaha yi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi diine yi wal man'u min nikaahil maharim takk ko la xaraam Abdul Muttalib da ko daan tere xam nga arab yi ñoom amuñu woon loolu amul kii sa rakk la amul sa tante la wala sa bàjjan la moo sa yaay bokku la dara bëgg nga ko bëgg na la rek danga koy takk Abdul Muttalib nag bi mu ñëwee dem ba ci biir dafa tere loolu ni kenn bu mu takkati ko xaraam comme ni nga ko jàngee ci lislaam ñooñu la xaraam ci lislaam mooy ñi la xaraamoon rek ñooñu Abdul Muttalib moom da ko doon tere bokk na ci xat yëdd sariq Abdul Muttalib indi woon na loi boo xam ni ku sàcc dañuy dagg sa loxo gis nga ko loolu bi lislaam ñëwee daf ko saxal li ma lay firndeel daal mooy kon yonent bi ndekete dañ ko baaxal ay maamam di baaxal ay maamam ba baayam ñëw daal di baax mu juddu baax kasaalika ba tey tamit soo bëggee mbaax da ngay dem fa baax daan am mooy li wolof di wax ni fa ndox daan taa boo fa demee fekk fa tepp-tepp ba léegi looloy am waaye nag léegi moom daanaka démocratie moom dafa yàq àddina bi waaye nag démocratie la waa ji waxoon ci Égypte rek boo taalalee sa loxo fa sama catal ba kam yam xanaa sa démocratie foofu la yam waaye nag wax dëgg yàlla ci sama bakkan ñëw ci man moom loolu moom maa ko moom xanaa kon loolu nit ku nekk war nga ko bàyyi xel Abdul Muttalib daf doon tere qatlul mawuda wa isal mawudatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat maanaam arab yi dañ doon def bu ñu amee doom ji jigéen dañ koy rey ni gàcce rek la ñuy indi moo ne day bu doon jigéen ju judd ñu rey kon daanaka dina bari ñu du am jabar de parce que moom moomu dafa waroon a xalaat ni jigéen jooju mu am ba mu jural ko jigéen doomi jàmbur la te bu ko jàmbur boobu jurul woon moom du ko am ba di ko takk ba di ciy jur jigéen waaye ñoom gisuñu woon loolu waaw dañ doon wax naan daal jigéen daal amul njariñ gàcce rek la ñuy indil kon du donn du def dara mënta xeexi amul doole amul kartan moo taxoon ñoom bu juddoo rek ñu daal di koy rey am na benn waaye nettali na nee na ndeysaan rey naa lu mat 20 doom ak nangam bu ci judd rek doon jigéen rek ma daal di suul xoolal loolu waa nettali ñu ngi koy nettali sax ci ñaareelu xalifa yonente bi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu
ci doomam jooju mu doon suul donte am na ñenn ñu ko weddi ndax histoire moo tëddee noonu waaye wax nañ ne Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu am na doomam joo xam ne nee na keroog bi mu koy suul nee na damaa ñëw di gas sama sikkim bi tax suuf xale bi di ma ko fa xasal ndekete xale bi dafa judd yaayam di ko nëbbu ba loolu passé ndekete moom yëgu ma sax ni ndaw si jigéen la am bi ma ko xamee ne mu yóbbu ko ci àll bi di ko suul sikkim bi tax suuf xale bi di ko faxas Umar nee na bu ma ko fàttalikoo rek sama yaram day daw ma daal di jooy ma daal di koy suul xoolal loolu nag Abdul Muttalib moom daf ko daan tere te lislaam ñëwagul woon ba di ko tere wa tahrimul xamr Abdul Muttalib daf doon tere sàngara daf ko xaraamal sax moom xam nga Xusay moom waxoon naa leen ne daf ko tere ay doomam bi mu demee ba xam ne lii nii du lu baax daf ko tere ay doomam mais Abdul Muttalib bi mu ñëwee daf ko xaraamal daf ne sàngara xaraam na ci yéen bu doon ko naanati tere leen ko wa zina daf daan tere it njaaloo moom Abdul Muttalib ba pare daal da ci indi alxadd alayhi ku ko def dañ lay caw ku ko def dañ lay def nangam wa an laa yatuufa bil bayti uryaanun waxoon na itam ni kaabatullahi képp koo xamante ni dangaa nekk koo xam ne uryaan nga xam ne solo dara dangaa rafle doo ko wër parce que ñoom arab yi dañ ko doon def da nga naan jox koo xam ne day summeeku léeg-léeg sax nga gis ko def léeg-léeg nga dégg ñu ni jàkka sàngam am na ko fa dem sangoon nangam ci biir jàkka ja waaw léeg-léeg nga gis ko ba léegi am na ñoo xam dañuy dem ba ci biir jàkka ja parce que am na ku la ni rek boo sangoo ca jàkka ja sa tur dina siiw ni noddu siiwee wala am na ku la ni boo fa sangoo yàlla aar la comme ni mu aaree sooroor yi wala nangam loolu su ko defee ñu wax la ko nga daal di dem ca jàkka ja jamono yi ci ginnaaw rek dégg naa ko ci benn jàkka fii ci réew mi koo xam ne dafa dem ubbi jàkka ja dugg fa sango fa daal di fa taal ba sax xoolal loolu arab yi tamit ci zamanil jaahiliya dañ daan ñëw summeeku def yaramu neen daal di wër kaaba gi loolu Abdul Muttalib moo ko tere an laa yatuufa bil bayti uryaanun ni képp ko xam ni dangaa rafle nga xam ni solo doo dara doo wër kaaba gi wa taasimal ashhurul xurum weer yi nga xam ni ashhurul xurum la nga xam ni dañ ci xaraamaloon xeex weer yooyu Abdul Muttalib moo ko indi di ko màggal moom moo ko doon màggal ba ñépp xam ko wa huwa awalu man sanna diyatu nafsi mi'atan min al ibili ba jote sa bakkan nit def dara ñu war koo jote bakkanam téeméeri jiréem Abdul Muttalib moo ko fi njëkk indi ku ne xam na ni Muhammad mi way juróom di Abdullahi téeméeri giléem lañ ko jotee te dinañ ko leeral buñ ca yeggee insha allahu loolu Abdul Muttalib moo ko njëkk indi te bi lislaam ñëwee fuqaha yi dañ ci ànd saxal lu mel noonu ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu sax ci Quraysh sax ci arab yi wa aqaraha rasul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama kon seen émission jaar-jaaru yonent bi mi ngi leen di tàggu fii insha allahu ba beneen yoon ñu dugg na ci natru Abdul Muttalib continuer ko ba góor gi Abdul Muttalib jeex nag ñu dugg ci Abdullah ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen mbokk Alioune Makhtar Kounta moo nekkoon ci waxukaay bi ci xarale gi seen mbokk Khalifa Camara ak Serigne Bouna Khalifa Kounta ak ñi ñu ko àndal ñu ngi leen di tàggu ba beneen yoon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu